yéeni kay yëg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbay Prodac wulleeti na Ousmane rapport ca kanamu yoon daanu gi Ousmane Sonko daanu waat démb ca kanamu Cour suprême mooy li yéeni kay xëy di jaaba jonge bokk ci l'Observateur mi bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang gagné na Sonko daan di condamnation gi cour d'appel bu Ndakaaru condamné woon Ousmane Sonko mu di juróom benn weeri kasu yu mu dul tëdd 6 mois avec sursis ak ñaari téeméeri millions yu mu war a jox Mame Mbaye Niang ne dommages et intérêts daan yooyu yéeni kay bi nañu Cour suprême da koo dëggal démb li mu jur nag mooy guddi yu ñu toll Ousmane Sonko mënatut a falu dara ci réew mi mënu fee fal kenn nit ñu ñàkk nag éligibilité am enquête dina kay nañu Sonko faxasu na ci élection présidentielle yi 2024 yi xanaa yeneen et rek waaye yu ren yi moom dégg rek la ci am ñu déggee ci xët mu njëkk enquête dina kay kàddu yu maître Khoureychi Ba bokk ci avocat Ousmane Sonko yi moom maître Khoureychi Ba ma ngi fay xam ne li wér mooy kii di Ousmane Sonko ay kontaram fexe nañu ba xañ ko élection présidentielle yi Les Échos bind ne Mame Mbaye Niang nga fa jaar moo écarté Sonko Walf Quotidien nañu ëttu àtte bii di Cour suprême dafa débouté démb Ousmane Sonko ci pourvoi en cassation gi mu fa yóbboon moo ki avocat ba tax na Ousmane Sonko faxasu na ci présidentielle yi 2024 yi journal Tribune bindal ñu ne Mame Mbaye Niang moo éliminé Sonko ci présidentielle yi journal L'As xëy leen ñoom ñaar ci xëtamu njëkk muy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yéenekaay bi dellu si ak ñun ci li ci Cour suprême dogal démb li ci L'As yéenekaay jàng moo di Mame Mbaye Niang def na ko Ousmane Sonko point actu nañu Mame Mbaye Niang invalidé na Ousmane Sonko Cour suprême dëggal na juróom benn weeri sursis yu ñu ko daan ak alamaani ñaari téeméeri millions yu ñu ne ko jox Mame Mbaye Niang point actu nee nañu Cour suprême nee na ko ko jox li ko Cour suprême teggil daal moom Ousmane Sonko mooy contrainte par corps gi ñu ko gàlloon maanaam su fayul alamaan bi nañu ko jël yóbbu ca kaso ba keroog ñu koy fay loolee moom yoon teggi la gëm na ko Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko out ngóor si faxasu na ci wotey présidentielle yi ñu jëm du wote kenn du ko woteel condamnation bi Cour suprême dëggal démb moo ko xañ ak éligibilité am journal lay fa di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy Sonko ñàkk nag éligibilité am li ko dal démb ca kanamu Cour suprême journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy ngato bu wex xatta kaani bu ñu ko leel moom Ousmane Sonko kuddu gi ñu defoon ngatob kaani bi le témoin ne nañu ci loxoy Cour suprême ci la jógee ci wasa mu di moddu fas sarak ci la Cour suprême réglé affaire diffamation googee doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yitte ji ñu ci def ak ni yëf yi gaawee témoin ne nañu guddét la ci histoire judiciaire bu Sénégal leneen lu ci journal bi seetlu mooy ci bés bi commission contrôle parrainage pare seenub liggéey ci jour boobee ci la dogalub Cour suprême bi dal ci kaw Sonko Anta Babacar Ngom la ko waykat ba ne woon jëf ca ko man boo ko mënul da nga yàq jëf way woowee Anta Babacar Ngom feeñal na ko démb ba ñu koy contrôler ay parrainage am ca conseil constitutionnel source nañu moom Anta Babacar Ngom ñëpp la bett ndax bi ko commission bi xooleele ay parrainage am lañ ko wax mooy good fine nice jàll nga d'office le témoin nañu fu ko kenn xaarul fëla démb Anta Babacar Ngom dafa créer surprise bés bi le jour nañu moom doomi papa Babacar Ngom gi ku ko jàppeeti ab cuuj juum nga Walf Quotidien nañu dossier parrainage bu woo kong la joxe démb ñëw jàll d'office siggil képp kuy jigéen sauver l'honneur ndax ci jigéen ñi jot a jàllagum ca kanamu commission ba kuñ ci tëyewul nee nañ la dellu sil mottali libération nañu Anta Babacar Ngom non seulement mooy candidat bu jigéen bi njëkk a jàll d'office yi parrainage waaye mooy candidat bi njëkk a jàll d'office ak ay parrainage citoyen la si ne kay nañu Anta Babacar Ngom jàll na ci jamono ji nga xam ne ñuy tuddee ay kàng ak i kàngam ci politique bi ñu bare ngi tendeefal ci parrainage bi ci ñiy tendeefal ca parrainage bi kenn ca di Aminata Touré la si ne kay mi ngi ñu yegge maire mu rëy mi mu guuxal commission bi ko doon contrôler ay parrainage am moom Aminata Touré moom ak neexi tubaab di Abdoul Mbaye ak Bassirou Diomaye Faye Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenu ëllëg ci élection présidentielle yi tàq na suuf ndax ñoom ñetti candidat yépp ay doublon moo leen tere jàllagum ki bëggoon a jàll ba far jaare fa jàll police Le Quotidien ne nañu mooy waa ji di Thierno Cissé démb la ko waa division des investigations criminelles jàpp ñoo nga ko jàppee ca conseil constitutionnel ndax ay faux parrain la yoroon L'Observateur nañu moom waa ji Thierno Cissé la tudd ab informaticien la samponum dëndëm doon candidat indépendant musuta bokk na ci benn parti politique li mu def mooy bi ñu ko laajee parrainage dane moom parrainage parlementaire lay joxe waaye dafa joxe ab liste boo xam ne député yamu ne moo ci nekk député yi kenn xamu leen assemblée nationale ab faux liste député la yóbbul waa conseil constitutionnel libération nañu moom waa ji di Thierno Cissé ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci division investigation criminelle li ñu koy tuumal lépp la nangu assumé ko nee na li ko ci dugal mooy dafa bëggoon a bokk rek ci élection présidentielle yi nu mu ci bokkee baax na leneen lu enquêteurs yi gis ci moom Thierno Cissé libération nee nañu mooy chèque 30 millions bi mu yóbbu woon ca caisse dépôt et consignation ne caution bi gars yi demee ca banque bis ba compte ba nekk dërëm fekk ñu ko fa